mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen émission Mawridul Zam'an dellusiwaat na ci dénkante ginnaaw buñ taxawee ci lenn ci boole yi ndax bañ mu bari lool ba ñi ko bëgg a jàpp wala ñu bëgg koo bind wala ñu bëgg koo mokkal mu leen di rëcc. kon nag seen xarit seen soppe Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké dellusiwaat naa kon fii ngir ñu dénkante wala ñu laayante biir bi point nag dafay lu itteelul waa daara rek waaye waa réew mépp la itteel muy fan yii ci ginnaaw li nga xam ne réew maa ngi koy dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne yi ci ëpp dafa xaw a màcc ci jafe-jafe yoo xam ne liñ ko mën a tudde mooy yu gënut ndax dafa am jafe-jafe yoo xam ne mënees na koo régler bu fekkee day jafe-jafe yi liggéey nit ñi dem liggéeyi am jafe-jafe yoo xam ne mënees na koo régler su fekkente ne ñaar ñi ko séq mënees naa wax ak ñoom ñu daal di bàyyi jafe-jafe ya waaye nag lu yaatu luy dem ba ci am réew di ca law te du jur jàmm loolu képp koo xam ne nituk jàmm nga war nga caa sànni say kàddu ndax lee jàmm dellu si mbokk yi Wolof Njaay nee na jàmm ci la ñëpp xaj wax ju am solo la ci jàmm rekk la ñëpp xaj asalaamaaleykum ñu ne waaleykum salaam ngeen nuyoo ree tàppante loolu ñëpp xaj nañ ci te loolu mooy li nga xam ne gaal la gog bu ci ñëpp duggee ñëpp mën nañoo xam ne daañu mucc waaye ay tension buy jóg wax nañ ba tàyyi ne jàmm moo jig jaboot moo jig képp ku mu mënti doon ci jàmm la ñëpp xaj kon nag nañ koy ñaan te di ko sabablu te di dox jëm ca te lépp lu ñu ko nar a xañit ñun ñu fexe ba dénkante delloo si suñuy xel ba jàmm jooju ñëpp xaj ñëpp dugg ci mbokk yi su ngeen xoolee ci lu néew cib gis jëru sax ngay delluwaat ci taarix muy histoire réew yi dañ xamuñu fu ñuy yendu ji xamuñu fu ñuy fanaani amuñu waruwaay ñenn ñi di dox ak seeni tànk bay daanu ci suuf si di génn àdduna yooyee réew ñàkk jàmm moo leen ko xañ maanaam moo leen ko teg ñàkk jàmm tax ni ki xamul fu muy fanaani ba nopp il faut que mu gont xamul fu muy yendu ji force mu xëy teg njëla ko olof tudde teg sa një te xamoo fooy fanaani loolu ñàkk jàmm daf koy waral jàmm nag di waral soo reeree woon ab sombit lal sab lal ba mu jekk nga tëdd soo amulub añit sangu ba seet sañ a toog ci sa garab wala nga toog ci sab saal loolu am jàmm koy waral ñàkk jàmm nag di waral nga bàyyi say bien bàyyi sa alal bàyyi sa njaboot bàyyi say xame bàyyi sa lépp génn fa nga nekkoon tuxu dem feneen foo xam ne xamoo loo fiy fekki te yóbbaale woo fa loola mën a yor loolu ñàkk jàmm daf koy waral introduction bii nag bu ñu ko déggee te xam ne loolu mooy jàmm ak ñàkk jàmm noonu la mel sunu réew mii dafa soxla ndaw yu liggéey soxla développer sunu économique ndax fi na nawet baa ngi nii di ñëw te li ëpp ci Sénégal liy yokk am koom-koomam ci nawet la mbokk yi baykat bi bu amul jàmm ba munta ruuji yàlla tere amul jàmm ba munta ji bu déwénee fan la ñu war a mën a jëlee dugub ak mboq ak sëb ak gerte ak yeneen yami àndal kon may nit ñi jàmm ba ñu mën a liggéey loolu dafa war waaye may nit ñi jàmm ba ñu mën a jàng tey ñaata gone ñaata école ñoo tëj te ñoo ñu tëj xale ya fa nekk seeni waajur xamuñ nu leen di tëyee lu ne kër ñu dem fekki ba am ci sax bakkan yu ciy des yoo xam ne bakkan yi ay tuut tànk lañ bokk yi ndax noonu buñ nattee li ñuy bëgg a wax ak a def ci sunu bopp ndax danañu jot bañ bëgg koo nattal keneen école ya tëj nañ te dara taxul lu ñu tëj lu dul ak ñàkk jàmm te ndaw yooyu benn bis bu école yi jàngul ñaata milliards lañ ciy perte jàngalekat yi dootuñ jàngale élèves yi dootuñ jàng transport bi leen doon yóbbu dootul dox
ba ca garde ñee bay garde ci sax ci buntu école ba bu sàggane day ñàkkum xëyam. ci ñàkk jàmm rek ci la loolu di jóge. niki noonu jaamukatu yàlla yi dootuñ jàmm bu jàng mu amut maara day taali léeg nga dégg ñu naan dóor nañ bal ba ca jàkka jaag dóor nañ bal ba ca église baag dóor nañ bal ba fu ne ci yeneen réew yi ñuy wër ndax jàkka ju ñu naan day si dóor ab bal wala église bu ñuy dóor ab bal nit dana fa taxaw naan damay jaamu yàlla déedéet. kon bu jàmm amul itam ni muy arrêté njàng mi di ko arrêté activité sociale yi ni lay arrêté côté jaamu yàlla gi te loolu lépp nag gone ga toll ci mën a daw sax di daw ak tànkam waaye mag mi nga xam ne màggat na ba ay bëtam neexul ay tànkam neexul lu mu mën a doon da koy laaj te ñu ne ko nangama xew ci dëkk bi bu dem desee ñu yanu ko ay bokk yi li ñuy wax ad-damirul mustaqir ad-damirul mustaqir mooy conscience tranquille nit daf ko war a am su amee conscience tranquille nag dana dimbali boppam dimbali ay dëkkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne na nga defal nit ñépp aw yiw loolu laa la sant yow jullit bi soo ko mënut nag na nga fexe ba sa ay wi ñépp mucc ci xanaa loolu koy yomb na defaral nit ñépp aw yiw nga ne ko mënuma ko mu ne kon nag na nga fexe ba sa ay wi moom bu ko kenn gis loolu mooy ak gëm salaa salaam ànd fu wax laa yuminu ñetti yoon gëmut ñu ne ko ku gëmut mu ne koo xam ne say dëkk mucc ñu ci saw ay gëmoo nit ki bu fekkee ñim dëkkal mucc ñu ci aw ayam gëmut nit amut lu dul boppam mbokk yi ak i bokkam ku musal nit ci boppam ba gaañoo ko musal ko ci ay bokkam ba gaañoo leen am nga leen ci gëm yàlla soo ca tegee góorgóorlu nag jariñ leen am nga lépp gëm yàlla loolu yi waral na nañ déglu liñ tuddee du'aatu salaam wootekati jàmm yi ak nag fuñ mën a dëkk ak nu ñu mën a mel nañ déglu waxkati jàmm yi ak fuñ mën a dëkk ak nuñ mën a mel nañ déglu niti jàmm yi ak fuñ mën a dëkk ak nuñ mën a mel nañ wattandiku aw ay wattandiku ñooñ ay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat lam nirooleel ay mooy koy nelaw nee na ay day nelaw wax dëgg yàlla kiy nelaw kay yomb naa mucc ci moom koo xam ne toogul rek mais da caa tegee tëdd di nelaw ku tooñ mu ne ka ko yee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aya ngay nelaw ku ko yee day wëffun ma la waxin la ci olof ay buy nelaw dañ ko war a bàyyi mu nelaw su ko defee nit ñi dem ci seeni activité ñay jàngi ñay transport yi ñay liggéey ñu bàyyi ay muy nelaw saa yu ay yeewoo nag dana yàqal jàngkat yi seenum njàng dana yàqal transporteurs yi seenub transport dana yàqal liggéeykat yi seenub liggéey lu yem ci yàqal leen ko waaye dana leen déplacer ci barab ba jàmm nekkoon yóbbu leen ci beneen barab boo xam ne jàmm nekku fa mbokk yi réew mi noo ko bokk santul nenn kenn moomu ko jumhur yi la mooy républicain la bokk du malakiya mooy royaume moom man nga ne kii la fi maamam nekkoon moo ko moomoon jële ko ci maami diw li fi nekk nag lu ñëpp bokk la liñ bokkit wàllu ko nekk nga ca su séddalin wi rafetee ñëpp jariñu waaye su fekkee séddalin wi dafa ñaaw dana waral lor te lor nag li tax baaxul mooy nit ki loru bu xasee ba xam ne loru na mën naa loraale koo xam ne moo warul woon a loru loolu tax ñuy bañ fitna wal fitnatu ashaddu min al qatl alxuraan ko nettali nee na fitna gën a metti rey puis ki dee moom dee na dañ naan yàlla na ko yàlla yërëm mais ki nekk ci fitna moom deewul alalam dem na ak njabootam tasaaroo nañ fa muy jëm neexu ko te force mu dem fa koo koy gën a metti le nañ xool ci réew yi ñi rek demal ci Soudan rek barki Dembo Njaay demal Ukraine gee rek ak yeneen pays yu mel ne moom la fa génn ay nangami million la te nangami million yooyu ña nga fa bàyyi seeni famille kenn gisatu ci ak sa morom kenn déggante wu ci ak sa morom loolu nañ ko watt ci sunum réew Sénégal lu ñëpp bokk la heureusement bañ ko tuddee benn bopp la bokk yi benn bopp nañ ko bàyyi muy ab bopp saa yoo xaree ab bopp ñaar borom bopp ba dee
benn bopp la mënee su koo xar ñaar baat boobu nañ ciy dellu benn bopp dee su ko xar ñaar la ñu waroon a wax kenn wax na mënee su koo xar ñaar dañu waroon a Sénégal benn bopp la dee su ko xar ñaar bokkut ak Sénégal benn bopp la mënee su koo xar ñaar déedéet dee su ko wurta xar ñaar ba di ko man kon nag nañ wàccee waat tension yi nañ dellu si waat xel yi nañ jiital intérêt public ci intérêt personnel tabaxaat réew mi fi mu tolloo ku néew di losti yore ab bantam di jéem a dox moom Sénégal bu ko kenn ba max muy daanu bokk yi bu kenn nangu bant bi nañ ko bàyyi mu dox loola nag valable na ci ñëpp bàyyiwuma kenn ka yore ñetti xaram di ko sàmm ca àll ba war naa ñaan jàmm ndax bis bu saay si xamee ne aw ay am na foofee lañu fekk xar ya nangu ko ka yore ab otom bu neex di ko dawal war naa ñaan jàmm ndax bis bu aw ay dikkee saay si foofee lañ koy fekk nangu ko ka yore ab usine am war naa ñaan jàmm ndax am na benn usine bu ngeen dégg Soudan barki Demba Ndiaye dañ koo toj yàq ko ba même matière première bi sax gars yi dañ ko doon jël di ko yóbbu te ay usine lañ kon ñëpp a war a ñaan jàmm ba ci ndonga bi naan mastata sax tàllal loxoom di ñaan di ñaanaatu wala muy yelwaan war naa ñaan jàmm ndax bis bu réew mi amatul jàmm moom moomee fa muy yelwaane dootu fa xëy ñëpp a war a ñaan jàmm kon yàlla nañ suñu borom ba defal jàmm waaye nag nañ ko sabablu nañ sabablu jàmm ndax alxuraan ne wa man daxalahu kaana aminan borom xam-xam yi dañ koo tekkee nu ne ku dugg màkk mucc la alxuraan wax borom xam-xam yi ne dane na ngeen fexe ba ku dugg màkk mucc kon mook fexe ba ku dugg màkk mucc mooy tax kon ku ko dugg mucc wa man daxalahu kaana aminan mooy na ngeen fexe ba ku dugg màkk na mucc waaye bis bu ngeen fa defee luy waral nag ku fa dugg du mucc loolu seeni responsabilité ci lay delluwaat kon suñu réew mii nañ fexe ba muy réewum jàmm su ko defee Sénégal door a mën a nekk réewum jàmm waaye bu fekkee nag Sénégal daa nekk réewum jàmm ñu andi fa ay bu ëllëgatee dootu mën a nekkati réewum jàmm kon masuuliya la responsabilité la taqaw ala aatiqil kull tabbi na ci ñëpp kenn ku nekk war ngaa fexe ba jàmm di am kenn ku nekk nag na nga xam ne bu jàmm amul it doo ca mucc ndax moom nit ki mën naa daw ba raw waaye askan wam bokk na muy fexe ba ñam bokk li tax jàmm am solo nag bokk yi nit mën naa daw ba raw mën a dawaale ñennam wala lennam ba raw waaye buy daw du mën a yóbbaale léppam ca la moom du mën a yóbbaale ñëppam ca lam bokkal kon nag jàmm rekk a baax moom doo ci dawante bay raw ñi nga amoon ñëpp dañuy nekk sa wet li nga amoon léppit nekk ci sa wet soo xasee bay daw nag dootoo mën a yóbbaale li nga moomoon lépp waaye dootoo mën a yóbbaale it ñi nga bokkal ñëpp kon jàmm moo baax moom la ñëpp war a sabablu moom la ñëpp war a ñaan gis nga alxuraan nee na lu tuutee tuuti ci jàmm ak lu tuutee tuuti ci aw ay nit ki dana ko gis bu ko defee fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara ku def lu tuutee tuuti lu toll ne mithqaala darra mooy fépp suuf buñ xar juróom-ñaari yoon xarit woowee ku ko def ci aw yiw danga ko gis danga ko gis mooy ndekete aw yiw lu mu tuuti tuuti day wooyi moroomi yiwam ba réew ma fees dell ak yiw wala xolub nit ki fees dell ak yiw ñu tudde ko insaan xayr te mooy nit ku baax nitu yiw wa man yaamal mithqaala darratin charran yara lu tuutee tuuti ci aw ayit ku ko def ay su ndaw soos yi dana dem wooye ayam yi nga xam ne ñoom la bokkal yépp moroomi ayam yi ñu dajee ji ca réew moomee mbaa ñu dajee ji ca nit kookee nit ka daal di nekk insaan char nituk ay misaal mi ci gën a gàtt nag ci xel brin almet la brin almet boo ko yëkkatee di ko bëgg a taal far bàyyi taal ga sotti ko ci kaasum ndox maanaam nga yeb ko ci kaasum ndox yaakaar naa ay wa jeex na kon ndox moo muy fay brin almet bi mooy jàmm waaye brin almet nag soo ko fayut lu dul nga dem kos ko
kos ak ni mu yombe nga xam ne amul benn fatiguement teg ko ci dara mu tàkk mën naa taal adduna bépp du ma ne Sénégal waaye mën naa taal adduna bépp kon ba tey aya ngoog ay mooy taal gi nga xam ne yaa ko kos yiw wi mooy ndox mi nga xam ne ci nga ko dugal ba dootul jet kos moo tax ñu ne qalilu kullin yad'u ila kathirihi lu ci tuuti lu mu néew néew day dem woy ay bokkam aw yiw bul ko xeeb bu wooyee ay mbokkam rek lépp diw yiw aw ay bul ko xeeb su wooyee ay bokkam rek lépp diw ay kon nag ginnaaw ñaar yooyu nit kaa ngi taxaw ci diggante bi yoru njaboot taxaw ci diggante bi yor alal taxaw ci diggante bi ak boppam taxaw ci diggante bi ak i dëkkandóoram taxaw ci diggante bi akum réewam waay na jàdd dem ca yiw wa te tasaare yiw wa te bum jàdd mukk dem ca ay wa di tasaare ay wa du ko noppal moo tax kon fii ñu nekk war nañoo jéem a suuxat ak boole ko jëmbat saytu garab googu nga xam ne mooy aw yiw garab googu nga xam ne mooy aw ay nag buddi ko buut ko ca suuf génnee ko ci sunuy xol génnee ko ci sunuy dëkk génnee ko ci sunum réew loolu rek moo ñu tax a mën a jëriñu mbokk yi Ukraine ak Russie 48% ci li adduna bi dundee ci luñ tuddee dugub rek dugub beleeg mboq ak lépp foofee la doon jóge biñ tàmbalee guerre ak léegi rek dem nañ ba gis ne loolu nga xam ne moom lañ daan bay ñoom tam bari lool tàmbali naa manqué ba ay négociation mooy tax mu génn Russie ak i accord waral na prix yi yokku lu baree ngi nii cher kon ñaan jàmm baax na moo tax ñu ne buñ ñaanal suñu bopp jàmm waaye nañ àgg sax di ñaanalaaleel réew yooyu jàmm ndax bu ñu amul jàmm ñoom kat nun dana feeñ ci noonu bu ñu bëggee ab oto te oto yi jóge fa ñoom duñ ko am suñ bëggee bele ba di jóge fa ñoom duñ ko am suñ bëggee ay médicament ay aqaqir tibbiya tamit jóge fa ñoom duñ ko am kon ki lay jox dara na nga ko ñaanal mu am jàmm ba mën laa jox dara kon nag jàmm jot na naka jekk mësutoon a ñàkk a jot waaye buñ koy tudd rek aw ay daa am mbaa muy bëgg a am su boobaa ñu ne ana jàmm waaye bu lépp dee baax lépp di tege ci yoon sax day mel ni nit ñi dañuy fàtte ne diggante jàmm ak ay ñaar ñuy xuloo lañ yoo xam ne juboowuñ waaye suñ demee nag ba gis ne jàmm ñàkk na kenn ku nekk da nga dem wëri jàmm fu jàmm nekk nga ne ko ñëwal dama laa soxla sama kër dama laa soxla sama réew dama laa soxla sama xol kon insaan xayr ak insaan char bokk yi moo am nit ku baax lu baax lay def yéene ñëpp jàmm nit koo xam ne nii itam insaan char la te mooy nit ku baaxul du yéene boppam jàmm ba di ko yéene keneen kon noonu waa Sénégal gépp nañ fexe ba nekk nit ñu yiw Sénégal benn bopp la kenn waru koo xar ñaar bokkut ak Sénégal benn bopp la deesu ko xar ñaar deesu ko wërta def bari ko jéem a def kenn waru koo jéem a xar ñaar kon nag seen mbokk seen xarit Muxtaar Kebe moom Cheikh Saliou Mbacké moo lay tàggu ci émission Mawridu Zam'an ci ndénkante wala ñu ne ndénkaan wala laayante biir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu